bismi ilaahi noo ngi jublu màggal te moo di bés bu sëñ bu mag bi màggal bismi ilaahi noo ngi jublu màggal te moo di bés bu sëñ bu mag bi màggal moom sëñ bu mag bi moo ko njëkk a màggal te digle kuy bége mbégam mu màggal bis boobu moo di suñu bis moom lanu am beneen budul moom lii bu gën si ñun ndaxam sëriñ bi wax na ci njariñ yu kenn amul ci benn bés kon lii amul ku mu yamal fukk ak juróom ñett ci weer wii di safar mooy suñu bés moo gën si ñun safaak wetar sëriñ bi ne bu ñu demee ca aljana foofa amul weer ak i bis ngir màgg na waaye fu bis bi dellu see ñu xam ko mbégte yi ak bernde yi yëpp ay yokku tabaski am ti ko muharram amu ko beneen budul màggal gi kooka amu ko waayis bu tarxiyaa ngi fàggu lu nu mën diirug li des ci at mi ngir mëne ko gën di am ci loo mën sax gënul ci bis bi axatu xayti ñu war ci bis bi sëriñ bi ne fu ñaari nit ñi dende kii di ko fonk di si def ay bernde mooy jiitu faw ka ca dul def bernde te jiitu moo gën fexe leen di bernde bis bu kawe aj ak jihaat bu dul bi amul fu dul Tuuba teel ma bis bi bis bu kawe aj ak jihaat bu dul bi amul fu dul Tuuba teel ma bis bi jaalta seyri fawqa ajjin wa jihaat fil ajji wal yumni wa fi kulli rashaad cey ko xamoon lim ñu defal ci bis bi doo soxla wooti benn bis budul bi màggal gi ak jumaa ji ak Tuubaa ji yi yëpp ay liggéey la kon wax jaangi muhammadoo ko way di waaju xeebu moo gën a suufe képp koy amis bu yàlla nañ ko tal fekkee ko nag tey jiital ci bis bi Seex Saalihu moo nuy tànnal yàlla nañ ko tal fekkee ko nag tey jiital ci bis bi Seex Saalihu moo nuy tànnal yàlla nañ ko tal fekkee ko nag tey jiital ci bis bi Seex Saalihu moo nuy tànnal bismi ilaahi noo ngi jublu màggal